solution ba agsi na xel yépp dal na miel jàmbaar moo dalal xel yi mbokk mi dangaa yàgg di wër garabu kattan mani lépp leer na yaakaar agsi na ak waa Nasrul Muminina garabu gàncax ñi nga xamante ni produit bio naturel 100% mooy seen yëf Nasrul Muminina moo leen indil miel jàmbaar mbokk mi mani li ko tax a jóg du leen lu dul wàllub kattan néew kattan boo ko amee jàppal ni sa garab boo ngi ni buy dem faneen agsi nga bu fekkente ni da ngay gaaw a dem loolee tubaab naan éjaculation précoce dama ni bis ni ki tey da ngay tàggu ak moom ba faw bu fekkente ni nag say mani yu baaxul say walax njaan maanaam lu yàlla xam doy na loolee tubaab naan azoospermie jeex na bis ni ki tey ak miel jàmbaar léppay naat macha allah da ngay rétablir di nga am solution si li mu gën a gaaw a gaaw bu fekkente ni également da ngay doon góor yéex a yéeg sa bopp dem ba mbir mi soof la xamatoo lu mu doon fu nekk dem nga fa ak si nga ak miel jàmbaar waa Nasrul Muminina garab gàncax ñiy defar produit bio naturel bàyyi ko sunu ay meññeemteef ñooñee ñoo leen ko yembal jigéen nag boo xamante ni nag buy sëy du yëg dara amul bànneex wala jigéen sax buy gaaw a dem mani mbokk mi miel jàmbaar mooy waaja miel jàmbaar di garab gu baax loolu te efficace si wàllu kattan ak lépp lu la gàllankoor si wàllu kattan moo xam dañ la takk xala wala rab jàpp la wala nga am tawat yaram dafay traité mbooleem tawat yi dal góor si wàllu sëy dafay dimbali jigéen bu baax a baax si wàllu plaisir mbokk yi loolee mooy miel jàmbaar ñu liggéey ko si lem petit cola jingeer huile d'olive huile xorompolé ginseng cannelle moo ñaale ko nag ak lenn si ay aaya alquranul karim mbokk dama ni lii dara gënu ko wóor 100% naturel amul benn effet secondaire ndax nag dañ ko liggéey si anam yu jaar yoon produit la bu ñëpp nag mën a jëfandikoo mag ak gone góor ak jigéen disponible nañu saa su nekk ñoo ngi Touba ak Dakar woote leen gaaw si 78 445 04 79 78 445 04 79 miel jàmbaar daal mooy waaja ndax nag ñi ko ñamoon ñëpp xam nañu ni du moroom si wàllu sëy ginnaaw bi ma leen nuyoo maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaan tamit ngeen sem vidéo bi bu baax a baax ndax bokk na ci lu koy may doole loolu ci biir YouTube bi dina tax YouTube jàllale ko ba sa moroom man koo gis seetaan ko man cee jariñu ñu lay ñaan tam fekkee abonné goo nga abonné te nga partagé ko sa ay xarit ngir ñu man cee jariñu bu baax a baax lépp tamit loo déggee lu la yéem wala loo mën a def sa jàngat saa boo seetaanee vidéo bi ba mu jeex nga defal ñu sa jàngat ak sa xalaat ci commentaire yi ñoo ngi leen di indil 3e épisode xale bi ak waa dëkk bi muy jëfe yàlla ñi ngi yemoon ak yéen fi ndono waxee ne ay bis yi néew day topp ci tànki baayam pour lépp lu baayam daan def moom mu def ko ci jamono yi ko jobbe nettalee ay joloore jëfe yàlla muy ci buur yi mu jaar ak sàcc gi mu laan def ak xalam gi ba kii di ndono waxoon ne day topp ci tànki baayam fay baayam borom ndax baayam boobu di jëfe yàlla dafa toppoon ci ay tànki baayam muy maamam di Bakari soxna jobbe daal ne ko loolu moom soo ko defee di nga def li ma gënal def li ma gën a neex ndax doom ju nekk tëb tëbinu baayam moo war a rëq ndigam daan ne ko kontaan naa ci sa yoonu baay bi nga jël pour donn sa baay ndax donn sa baay mooy tax am jom waa ndono ma am lu ma la laaj comme que yow ku doy waar nga te yéeme nga te lu bari tamit luy ñëw yaa ngi koy xam est-ce que mën naa am lu ma la laaj noonu ndono daane ko waaw maam man nga ma laaj kay loo ma bëgg a laaj rek laaj ma ko ma tontu la jobbe daal di koy wax ni sa baay est-ce que mu ngi dund ba tey mu ne ko sama baay mu ngi dund kay sama baay mu ngi dund ba tey deewagul ni may doxee ci kaw suuf si yow ngay doxee ci kaw suuf si noonu moom di sama baay noonu lay doxee ci kaw suuf si kii nga xamante ne mooy jobbe daan ne ko est-ce que duma la boot nga yóbbu ma fam ne ma jëli ko indi ko ci dëkk bi ndax namm naa ko loolu sama doom ji manqué na ma loolu sax mu ne ko déedéet maam man sama baay xawma fu mu nekk de xam naa ne daal mu ngi dund waaye xawma fan la ne xam naa ne mu ngi ci benn meer mu nekk meer bu yéeme li nga xamante ne dal na ci kawam meer boobu rek moo ko mën a jëlee ci moom ndax am na tawat gu nekk ci yaramam te jëmm jooju moo ko mën a faj moo tax gisaatuñ ko te faj bi dina yàgg dina ñibbisiwaat nag moom waaye dina yàgg loolu sax
noonu jobbe daane ko kon baax na, bu fekkee dina delloosi rek baax na. noonu la jobbe wéyalee nekk ca biir néeg ba mu yàgg mu jug dem ca dàgg ja di bojji, ndax nekk na jigéen goo xamante ne donte buur wax na ko toogal bul def dara, loo bëgg nga yónni say dag ñu indil la ko, waaye nekk na jigéen gu sawar te tàmm na liggéey ba munta a toog. ba tax na bi mu toogee ba yor jot dafa génn dem ca dàgg ja bàyyi ki nga xamante ne mooy ndono ca néeg ba daal di dem bojj ji. noonu tam ndono daal di jugewaat ci néeg boobu di néeg maamam di raam ba génn néeg bi. noonu la awee ci ëtt bi di raam di jiwaloo ak ñiy dox ci ëtt bi ak garde yi comme na mu ko defee woon ba dugg ci paleb buur. bi mu demee ci paleb buur daane ko ndono sama doom ji naka nga fanaane, mu ne ko buur nelaw naa ba yandoor, yeewu naa ci jàmm ak salaam. mu ne ko sa jooy yi démb dégg naa ko, dégg naa la ngay jooy ay jooy yi metti. mu ne ko waaw, ndax lu metti moo ma dal. sama yaay bi ma jur moom lañ jël jox ko ay nit ñoo xamante ne dinañ ko sonal te dina sonn loolu, waaye baax na, naqar boobu ci kawam ak man moo gën mu tegu ci waa dëkk bi yépp. daane ko waa buur, baa bis du ñëw nga wor ma ni ma la ñàkkee fàtte nii ba nekk sama biiru yaay génn pour lijjanti la dëkk bi ci waxtu boo xamante ne sama juddu jotul, fàttewuma la benn yoon pour régler la sa dëkk bi. buur daane ko dëgg la. mu ne ko baa bis du ñëw nga fàtte ma, ndax man bëgguma nga may fàtte de, dama bëgg ni ma lay fàttalikoo nga may fàttalikoo noonu. buur daane ko duma la masa fàtte, ndax lii fi amoon duñ ko masa fàtte, te tànk maa ngi koy fàttaliku duma la masa fàtte. mu ne ko baa doo fàtte sama maam bi nga xamante ne moo jur sama baay bi nekk sama baay tey. mu ne ko yéen ñépp kenn laa dul ci fàtte, ndax yéen bu dul woon ak yéen famille boobu dëkk bii di kàngaarloo kenn waxatu ko. mu daane ko kon baax na, loolu rek moom fi indi woon. ma lay wax ne fàttewuma la, kon bul ma masa fàtte. noonu la daal di koy wanee ginnaaw daal di dem. noonu tamit buur daal di koy assuré ne man góor laa, ni nga ma ñàkkee fàtte dimbale ma, jamono du dox mukk ba ma fàtte la. noonu ndono wan ko ginnaaw raam génn pale bi, waaye bi mu génnee nag demul ci néeg yaayam, dafa raam génn kër googu di kër buur. bi mu ràmmee mu ngi aw ci biir mbedd yi, waaye kenn mënta gis ki nga xamante ne mooy ndono, ndax ndono mu ngi aw ci diggante sàkket yi ak ci taatu sàkket yi. képp koo xamante ne gis na ne kii su jàllee di nga ko gis, mu xool fu mu toog ba nga jàll mu doog di dem. noonu lay yootee di yoot moom ndono ba génn dëkk bi, maanaam ba dugg ci biir àll bi. jobbe fa mu nekkoon ci dàgg ja bi mu nekkee di booj ba mu yàgg mu daan ne jëfe yàlla sama sët bi de xanaa xiif na, xaaral ma dem nàmpali ko. noonu la tàggoo ña nekk foofu wan leen ginnaaw daal di dugg ci biir kër gi. bi mu demee dugg ca néeg ba fekku fa jëfe yàlla, mu xool gisu ko. mu daan ne waaw, gone gi moom fu mu dem. daan ne man de gone gi jaaxal na ma, tem demati na ca buur. noonu mu daan ne xaaral ma dem fekk ko ca buur, nàmpalee ko foofu te bàyyi ko mu waxtaan ak buur. bi mu demee ci pale buur ñu xajal ko mu dugg, comme moom am na fa autorisation, heure bu neex lay dugg ca pale ba, heure bu neex lay génn. bi mu demee ñu xajal ko mu dugg moom soxna Jobbe. bi mu demee nuyoo ak buur daal di koy fay. mu daal di laaj buur ana ndono, dama ko bëgg a nàmpal doog di dem àggale sama liggéey ca dàgg ja. mu ne ko ndono nekkul ci sa néeg, ñëw na fi waaye bi mu fi jógee yàgg na, nekkul ci sa néeg. mu daal ne ko ndono kay nekkul sama néeg. buur daal di ne bëreet jug taxaw daal di tiit nag, daal ne ndono kon fu mu war a nekk. daal di woo yenn ci ay dagam pour ñu xoolal ko ndono ci biir kër gi. noonu tam dag yépp dugg ci biir kër gi, visité kër gi bépp roq bu nekk ci biir kër gi ñu visité fa xool ndono, waaye gisuñu ndono. ñu ñëwaat ci buur xamal ko ne ndono nekkul ci biir kër gi.
noonu buur daal di tiit daan ne waaw man damay bëgg a jommi wala damay bëgg a waaru ndono de su demee du baax. noonu buur mu ngi tiit di parax-paraxi donte soxna Jobe nag moom tiitul xelam dal na ci ndono waaye buur ñàkk a gëme gi mu ñàkk a gëme ndono tax na mënta am jàmm. noonu buur daal di yuuxu dag yi ne leen dugg leen ci biir dëkk bi ngeen wër kër yi fépp fu ab roq nekk ngeen xool fa ndono moom balaa jant so na ngeen ma ko indil ci biir kër yi nekk ci kàngaarloo yépp na ngeen leen xool ndax am na fi ñu soxor ñoo xamante ne bi ñu xamee ne ndono ku yéeme la te bokk na luy taalal sama nguur àttan nañ koo jël sax rendi ko te jëmm jooju di ndono duma nangu kenn yàqal ma ko. noonu la dag yépp tasaaroo ci biir dëkk bi benn dag desul ca kër buur dag yépp dugg ci biir dëkk bi dugg ci kër yi di xool ndono. noonu lañ xoolee kër yépp visité kër yépp roq-roq yépp ñu xool ko waaye mënuñoo teg ndono bët ci biir dëkk ba. noonu tam kenn ku nekk soo ñëwee wax buur ne ko gisuma ndono xool naa ko fu ne gisuma ko. ku ñëw xëxët wane sag coona ak sag ñaq wax ne buur gisuma ndono. noonu tamit buur daal di tiit jaaxle waaye Jobe moom yaakaar gi mu am ci ndono ak xam kan mooy ndono tax na mbir mi des na metti ci moom. noonu Jobe daal di jug daane ko buur tee ngaa dala sa xel ndono mii xam nga ne fu mu nekk moo fa bàyyi boppam. ñenn ci daji daane wax dëgg yàlla daan ne koo xamante ne ba mu juddoo rek commencé avant muy judd lay ko wax kooku kay. noonu ñu nekkee di jëw ci suuf buur daal di yuuxu daan leen noppi leen xam nga kon yéen waroo leen ko ndax ci loolu ngeen baasewu. noonu Jobe daal di koy araftu daan na ko buur àndal ak sa xel ndono sama sët bi nee na la nga bàyyi di ànd ak xadar te lépp looy def nga ànd seeg sa xel. soo toogee xalaat sa xel ak ndono lim fi def bi mu juddoog léegi ak laataa muy juddu di nga xam ne ndono fu mu dem moo fa bàyyi boppam. buur daane déedéet loolu dalu sama xel mukk ndax ndono mën naa génn sax ab bukki wala xaj yi këf ko daw ak moom ci àll bi lekk ko. daan ne dugg leen ci biir àll bi bu kenn des ci kër gi ngeen dugg ci biir àll bi ngeen wëral ma ndono loo leen gis gi miñ ki dàq deret rek na ngeen ko jàpp tënk ko indil ma ko fii ci pénc bi. noonu la dag yépp tasaaroo daw dugg ci biir àll bi. buur daal di wóolu ab géwalam bi ñu woowee géwal bi buur daal ne ko duggal ma ci biir dëkk bi nga wax leen ne bu fi kenn yekk añ bu fi kenn lekk benn doomu gerte sax bu ko fi kenn xool li lekk ko pepp ndox bu ko fi kenn naan na ñépp gereef toog bañ a lekk bañ a naan ba ndono ñibbisiwaat ci kër gi. ku ko ci def nag loola ci fekk yaa ko teg sa bopp ndax ku ko ci def ba ma yëg ko dinaa tàqale sa bopp ak sa baat ak cee gaaw. moom kay tàqale bopp ak baat moom dafa mel ne ci làmmiñ bi la ne. noonu tam géwal bi war ab fasam dugg ci biir dëkk bi. diglu leen jàmm la diglu leen jàmm la bii yoon buur wootewul ca pénc ma yéen ñépp mën ngeen a toog ci seeni kër waaye nee na ku loon togg añ bul yekk añ bi bu kenn lekk ci dëkk bi bu kenn naan ci dëkk bi pépp ceeb bu gën a ndaw bu mu dugg ci gémmiñu kenn muy xale muy mag pépp ndox bu gën a ndaw bu mu dugg ci gémmiñu kenn muy xale muy mag ndax ndono mi nekk suñu kemtaan ci dëkk bi mujjee fee juddu fu mu toll nii kenn gisu ko kenn xamul ci lu mu nekk buur nee na nag tànk ndono feeñul bu kenn lekk bu kenn naan diglu leen jàmm la diglu leen jàmm la. noonu la géwél bi wéyalee ab yoonam di tàggee di wax li nga xamante ne moom la ko buur sant. noonu la buur toogee ci pale ba tiit jaaxle toog fa ak soxna Jobe toog ci gàngunaay bi ko fa buur tegal jàpp njàmbaram. buur moom mu ngi jaabante yor yetu buuram jaaxle loolu nag naan ay sama dag yi suñ ñëwee te indiluñ ma ndono wala ñu indil ma dara rek ñu ne ma lii moo ko rey wala moo ko fàddu daal di mattu mer nag. noonu biñ demee ba waxtu timis jot jëm gee ki nga xamante ne moo njëkk a décidé dem ñibbi ndax coona bi mu ñëwee ba ci buntu tëgg bi dafa ragal daal di fay taxaw. noonu moroomam fekk ko fa taxaw moroomam fekk ko fa taxaw moroomam fekk ko taxaw ba ni ñoom ñëpp matee
képp kuñ gis ngay ñëw ñu jàpp ne di nga yor ndono soo ñëwee ay loxoy neen nga indaale. noonu ñu daal di jaaxle ñoom ñu daal di waxtaan seen biir ginnaaw bañ nekkee ca buntu dëkk ba ragal dugg ci biir dëkk bi ndax ñemewuñ buur. biñ waxtaanee daan ne xam ngeen ne buur moom tey jii mer na suñu demee te yóbbu luñ ko ndono ñun ñii kenn yoru ko ci dinañu rey. ñoom ñëpp daal ku nekk wane sag ragal gi nga ragal buur. noonu ñuy taxawee di xalaat benn gone boo xamante ne xaw na dëgër mën a dox am yaram watu ab nel bu set wicc nag daal di jël benn sëru rabal daal di koy takk ci benn watu ndeyjoor gi daal di leen di romb. gone googu bi mu leen rombee mu ngi leen di reetaan daan leen yéen xanaa yéen nekkul ne yéen ay daggi buur. ñenn ñu soofantal ko kenn ci ñoom tiit moo tax mu tontu ko daan ne ko ñun kay ay daggi buur lañ de waaye buur daf ñoo bëgg a rey tey ndax ndono lañ doon ñu wërloo te gis ñu ndono. bu daan ne ndono la leen doon wërloo te gisoo leen ndono noonu kooku daane ko billaay gis ñu ndono dangaa xam fu ndono nekk nga wax ñu ko ñu dem jëli ko. bu daane ko moom yéen gis ngeen ndono de waaye yéen a ko jëlul yóbbu ko. bi mu waxee loolu ñëpp daal di tourné ci moom di ko wuyu ndax li mu wax ñor na leen loolu gis ngeen ndono waaye yéen a ko jëlul yóbbu ko. ñëpp may ko nopp daane ko yow gone gi nga ne lan fan lañ gis ndono ñun mun leen yéen gis ngeen ndono de daal di reetaan moom xale boobu. noonu ñu daan ne xale bii kuy tooñ la. noonu la gone gi dawee ba sori daal di taxaw daal di leen di joor benn baat wax leen baat boo xamante ne tax na ñoom ñëpp ñu dugg ca dëkk ba ndax gone gi daf leen a yuuxu. noonu gone gi daal di leen yéen ay daggi buur xam leen ne bisub dee du bisub dund te bisub dee su jotee ku dund doogor kon nag ñëw leen ngeen dugg wax buur dëgg su dee da ngeen a war a dee tey mu rey leen mu jeex bu fekkee waroo leen a dee xalaa ku li xaal du leen rey man nag lii laa am lu ma leen dénk maa ngi leen di jiitu ci biir dëkk bi. noonu la gone gi dawee daal di dugg kenn ci ñoom daan ne gone gi li mu wax dëgg la. yàlla mën na lu ne waaye tam du tax mu def lu ne ndax ñun ñii bari mat ay téeméeri nit ñun ñëpp mënuñoo maasandoo dee ci bisu tey. noonu ku nekk takk sa fit noonu lañ jiitlante daal di dugg ci biir dëkk ba. bi ñu agsee ba ci pénc mi buur waaxu ay waaxi tàng jër daal di génn ñëw ci pénc mi. noonu tamit dëkk bi ku nekk yaa ngi taxaw sa buntu kër di yër di seetaan diggante buur ak daggi ndax buur waxoon na leen soo leen ko indiwul boo leen ñëwee dama leen di rey. buur daal leen di wax ne an na jëmm ji ma leen yónni woon ngeen indil ma ko. kenn ci ñoom muy ki jiite woon daal di koy wax ne buur ndono moomu kat wër nañ ko ba sonn ci suba ba nga ñu yabalee ba tey ñoo ngi koy wër waaye teguñu ko bët benn yoon. buur xool ñaar ci daggi daal di koy wax ne demal bërëb nangam mooy fa daggkat bopp ya nekk ndax ñoom moom bokkuñu ak daggi ñoom foofu dañ faa toog rek pour àtte su jotee ñu ñëw taxaw suñu waree rey ñu rey. mu daan ne ko demal foofu ña fa nekk ñëpp nga wax leen ñu ñëw fii ci pénc mi ndax yéen ñëpp damay dagg seen bopp yi. bi mu waxee loolu benn gone daal di génnee ci biir mbooloo mi muy gone googu rombo leen ca buntu dëkk ba ñuy ñaxtu. gone gi daan ne ko buur yow moom gën a teel a rey. buur daan ne ko yow demal nga foy bala ma lay boole ci mbir mi. yéen xale yi ndono moo leen may sens waaye bu dul woon ak ndono xale bu taxaw ne day wax ak buur ma xam ne kii su màggee dina të ci ak ndawam laa koy reye. mu daan ne ko buur nee naa la ba tàyyi nga bàyyi xadar xët-xët ak tàng te ngay ànd ak sa xel. buur daal di taxaw daan ne ko yow la kan mu ne ko laaj ko sama maam jee sa ginnaaw. maam booy mu ne ko waaw sama doom yow fan nga demoon guddee nga di. buur daan ne ko ndono. bu daan ne ko waaw buur. mu ne ko yow moom sa mag gi gën a gaaw fan nga nekkoon ba mel ni. mu ne ko sama màgg gi gaawaay gi daf laa jaaxal. buur daan ne ko déedéet ndax yow jommal nga ma ba pare dootuma jommiwaat ci yow waaye sa màgg gi kat moo gaaw. mu ne ko kon dinañ ci waxtaan ne ko sa dag yi nag sant leen gërëm leen ndax ñoo ma indiwaat ci dëkk bi kenn ci ñoom laa topp ci ginnaawam ba ni ma agsiwaatee ci dëkk bi. noonu buur daal di kontaan daan ne ko kan la ci sama dag yi ma man koo teral teg ko fu kawe
noonu ndono daal di ko déedéet kooku kay xamatuma ko sax ci biir mbooloo mi yow kay sooy sant leen ñoom ñëpp gërëm leen ñoom ñëpp tag leen fu kawe ñoom ñëpp dag itam ku nekk jàpp sa xol ne man mi maa demoon bërëb nàngam kon c'est normal man la jëfe yàlla toppoon ku nekk jàpp loolu sa xol waaye buur tamit sant leen ñoom ñëpp gërëm leen ñoom ñëpp pour ki nga xamante ne moom la jëfe yàlla toppoon mën a bokk ci ngërëm loolu noonu ku nekk delluwaat nga sa postu bi la buur tegoon ndono ànd na ak maamam jobbe dugg ca biir kër ga bi mu demee daal di toog ak maamam ca néeg ba ay waxtu guddi diggante gee jëm waxtu tëdd maamam daane ko waaye yow ndono yow moom màgg nga di foo nekkoon ba toll nii mu ne ko maam de dama génnoon dugg ci pale buur bi ma génnee ma xool àll bi ngelaw li neex loolu ma ne naa commencé topp ci sama tànki baay ma demoon doon isin sàcc ba xam maam ji daane ko isin sàcc mu ne ko ah maam sàcc naa de mu ne ko sàcc nga mu ne ko waaw bi ma génnee baraam dugg ci biir àll bi dama dem ci benn paxu lëg muy lëgu àll yi bi ma demee comme man dama ndaw te xaj naa ci pax mi noonu laa duggee ba ci biir pax mi fekk lëg gi nekk ci biir pax mi di nàmpal ay doomam bi ma ñëwee tommanteeg ma xiif ak coono gi ma am ci yoon bi noonu laa fexee génnee doom yi muy nàmpal nànk benn par benn ci pax mi bi ma leen génnee ci pax mi noonu laa fexee nàmp ci lëg gi ba màndi ginnaaw bi ma nàmpee ci lëg gi nag si laa sentir ne man maa ngi màgg maanaam sama màgg mu ngi yokk daana ko yaay xanaa lëg dafa gaaw a màgg mu ne ko waaw lëg àll yi dañoo gaaw a màgg trop sax ay bis lañu am tool nu leen neex mu ne ko loolu la kay bi ma nàmpee ba pare tam sama xel nekk ci sàccaat ko leneen comme que sàcc naa am soowam jàpp naa ne doyul ndax ma sàcc am soowam dongu ak i doomam taxul ma raw sama baay noonu lay buddee ay karawam muy karaw yi nekk ci yaramu lëg may sàcc nànk di buddi ay karawam di sàcc di buddi ay kawaru lëg di sàcc di buddi kawar yi nekk ci yaramam di buddi kawaram ba lëg gi set wicci ba lëg gi fu mu toll nii soo ko gisee ab der kase la benn pepp karaw bàyyiwuma ko ci yaramam yépp laa sàcc te lëg gi yëguma noonu tam mu daal di rogganti ngise gi mu wekke woon te mu féete woon ci ginnaawam maamam daal di koy gis daana ko waa nafa gi nag ndax ñoom nafa lañ laan wax mooy saag yi ñuy ràngoo léegi muy sakoseeg ñoom seen ñoom mag ña nafa lañ laan ko wax mu ne ko nafa gi nag mu ne ko lii de benn sàmb laa gis ci àll bi muy sàmb ay bëyam wekkoo ko ma yot nànk la nga meetu ci yéreem ba yëg ci kaw boppam wekki saag bi te yëguma noonu laa sàccee ci moom saag bi ñëwaat ci pax ma jël karaw yi ma sàccee ci lëg daal di ko ci def noonu la génnee kawari lëg yi daal di koy jox maamam daan ne ko man de jommi naa waa ndono kon li nga fi wax nii yépp am na mu daan ne ko maam kon yow danga maa dese woon a gëm nii mu ne ko déet gëm naa la kay waaye li nga wax daf maa yéem ba jaaxal ma mu ne ko kawar yaa ngi nii de lëg gaa nga ca àll ba kawar yi yépp ci moom laa ko sàccee sàccoon naa ay doomam sax waaye damaa xam ne sàcc kawaram sàcc ay doomam day metti ba tax na doomam yépp ma jël leen delloowaat leen ca pax ma mu ne ko jàmbaar nga de waaye nag da bëggoo sa baay ci wëq de ndono daane ko kon baax na mam boy waaye sama baay moom dinaa ko def ci wëq lépp lu mu defoon dinaa ko def ba raw ko noonu ndono daal di tëdd ci wetu maamam jàmbat ak coona noonu la ko maamam tàpp-tàppalee ba ndono daal di nelaw ndono bi mu nelawee ba xëy suba yeewu bi mu xëyee suba ba yeewu ba def li war yépp noonu maamam daan ne ko sa ndékki li la buur indil mu ngi nii mu ne ko ndékki mu ne ko maam damaa fer mu ne ko déedéet feraloo guñ la waaye feral nga sa bopp mu ne ko déedéet maam man lekk gu ma lekk yii de damay nàmp ci sama weenu maam bi pour sama xam-xam mën a yokku sama baay fépp fu mu tegoon tànkam ma man faa teg sama tànk noonu maam ji daan ne ko kon baax na moom moomu di ndono noonu la demee
maamam nàmpal ko ba mu suur. jamono yooyu nag ndono di dund yooyu jëfe yàlla moom moo ngi wéyal nekk kër mère Sawta su xëyee génn xool dëkk bi waxtaan ak waa dëkk bi. noonu tamit mu am baat loolu ndax moo ngi fay def ay jaloore donte dina am yenn jaloore yuñ ci ñëw moom jëfe yàlla. waaye tam Ndeela di yaayi ndono di soxna ak jëfe yàlla moo ngi nekk tamit ca jafandul ca joor nekk ab jaamam nekk ab mbindaanam nekk ca kër ga di liggéey. ñoom ñoo ngi wéyal seenu dund comme ni mu waree kee moo ngi fee di liggéey kii moo ngi ci dëkkub jàmbur dafa def ay kémtaan donte nag dina am ci yoo xamante ne dinañ ci ñëw leeral leen muy moom moomu di jëfe yàlla dëkkub mère Sawta boobu kémtaan yam fa def dina am yoo xamante ne dinañ ci dugg. waaye kii nga xamante ne mooy ndono moom moo nekk ki nga xamante ne moo gënoon a yéeme ca tund ba. noonu bi mu nàmpee ba pare daal di tàggu maamam daal di koy xamal ni dama war a dem tukki benn tukki bu sori ndax sama baay dëkk boobu di mbéex te mu nekk ci dëkk yim njëkk a dem ginnaaw bi mu jëlee ab tukkeem dama faa bëgg a dem. su ma demee bu ma fekkee sama maam jooju di dund ma fasante ak moom kóllëre sàmm sama kóllëre ak baay bu fekkee dundul tamit doomam ji ko dondu ma fasante ak moom kóllëre ndax sama baay tamit képp kum xamanteel am ak yow kóllëre bëgg naa dox ci kóllëre googu ba mottalil ko ko. noonu Jobbe daan ne ko wax dëgg yàlla de yaa ngi toppi sa tànk baay ndax sa baay boobu di jëfe yàlla topp ay tànk baayam ak ci ay xaritam xamante ak ñoom looloo taxoon mu ñëwoon fii ci kàngaarloo ba lee xew yépp xew. daal di koy wax ne il faut que ma tàggu buur bala maa dem ndax buur kat su ma gisul gis naa ne kuy jaaxle lay doon kon il faut que ma xamal ko yoon bi bala muy gaañ dag yi ndax moom yaakaar na ne dag yi mën nañ lépp. ndeysaan maa ngi ragal su ma dee woon sax mu ne dag yi dañ may dekkuloo war mu rey leen daan ne kii xaaral ma dem wax ak moom ndax ab dof la. noonu la jógee ci néeg maamam boobu daal di dem ci pale buur bi mu doxee ba jub pale bi ñëpp xajal ko bii yoon yootul dafa dox normal bi mu ñëwee ñëpp xajal ko mu daal di dugg. bi mu duggee ci biir pale bi daal di nuyoo ak buur noonu buur daal di koy xamal ne yow moom waxagoo ma dara ba tey de sa màgg gi jaaxal na ma de ak bagage yi nga wékkoo yi foo ko jëlee. mu daane ko lii lépp toppi sama tànk baay moo tax ma jot ci. mu ne ko sa tànk baay comme nan mu ne ko loolu amul solo damaa ñëwoon pour tàggu la ndax xam naa ne soo ma gisul di nga jaaxle yoon bi ma war a doxee nag dina xaw a sori te dinaa xaw a yàgg ci yoon bi waaye lépp njariñul dëkk bi la. diggante bi may wan ginnaaw dëkk bi tamit benn gàllankoor bu lay sonal du fi am lépp lu fi am dinga ko mën a seere waaye ma lay ñaan lépp loo fi lijjanti buur nga ànd ak sa xel te nga bàyyi topp sa xol ndax sa xol mën na jur musiba kon ma lay ñaan nga ànd ak sa xel te bàyyi di topp sa xol. noonu tam buur daan ne ko waaw kay nii de laa xam boo dee dem nga yëgal ma ko ma yëg ko ndax xam nga ne soo ma ko yëgalul ma jékki-jékki gisuma la damay jaaxle ndax damay jàpp ne dañ laa jàpp nëbbu la ngir soxoree ma la wala ñu def la leen. mu ne ko loolu laa xam moo tax ma ñëw tàggu si la. buur daal di koy wax ne fan nga jëm mu ne ko man nag maa ngi dem dëkk bi ñuy wax mbéex laay dem ndax sama baay dafa amoon xaritu buur ma fas yéenee xamante ak moom su ma xamantee ak moom dinaa ñëwaat. buur daal ne ko ah xaritu buur nga wax de te buur yi moom lépp luñ gis lu baax dañ ciy jéem a teg loxo. mu ne ko man ku am ngor laa te am na bor bu ma la war a fay boo xamante ne sama baay moo ko lebal sa baay muy bor bu nduroo ak wor te wor amu ci. kon nag man duma ñëw di la wor yow kay laay tiit nga wor ma ndax maa ngi lay wax ne baa dooñu ma sa fàtte ci li ma def pour waa dëkk bi. mu ne ko déedéet loolu duma la ci ma sa fàtte. mu ne ko kon baax na man moom damay dem dikkaat duma fa yàgg yenn yàgg yi. mu daane ko kon baax na noonu la tàggatoo ak buur daal di génn demaat ci maamam jooju di Jobbe moom ndono. bi mu demee daane ko maam sama baay ba muy def tukkeem boobu lan moo nekkoon ab yóbbalam. mu daan ne ko bi muy dem de xalam gi moo nekkoon ab yóbbalam ak ñetti dërëm. mu ne ko ndax yor nga ñetti dërëm
mu ne ko aha kay yor naa ñetti dërëm, yor naa sax lu ko ëpp, xam naa ne dama lay jox nangam, wax ko xaalis bu bari pour yoon bi nga mën cee dund, ndax xam naa ne dëkk boobu sori na. mu ne ko déedéet maam, jox ma ñetti dërëm yi nga joxoon sama baay. maam ji ne ko déet te ngaa bàyyi ma jox la nangam. mu ne ko jox ma ñetti dërëm rek maam. maam ji daal di yëkkati ñetti dërëm jox ko, daal ne ko xalam gi nag moom moo nga ak sa baay. mu ne ko loolu amul benn jafe-jafe, comme que àggaguma ci xalam gi baax na, saa bu mu ci àggee dinaa ci jot. noonu la tàggatoo ak maamam ñaanal ko foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. noonu la ki nga xamante ne mooy ndono génnee kër googu di kër buur, maamam gunge ko ba ci bunt bi, taxaw di ko xool comme na mu defoon baayam, di ko xool di jooy, di ko xool di jooy ba noppee gis ndono dugg ci biir àll bi di wéyal ab yoonam, di dox di dem. ndono noonu lay wéyalee di yendal di fanaanal jubali dëkk bii ñuy wax Mbéex pour seeti buuru Mbéex. ndono bi mu génnee dox ba xaw a sori ba génn dëkk duggaat dëkk ba génnaat dëkk boobu dugg ci beneen dëkk, def ñaari fan ci yoon bi la taseeg benn góor gu sol benn yëre bu weex bi jaaw loolu nag, daal di toog ci benn taatu garab yor ab bant. ndono bi mu ko gisee daal di ne keede ab magum dëkk la, il faut que ma dem fa nuyu ko waxtaan ak moom, bu ko defee sax mu wax ma yoon bi gaaw bi mën a jëm Mbéex, ndax yoon bi yàgg naa fi torop waay. noonu la wéyee dem ci taatu garab ga daal di nuyoo ak maamam jooju. waaw maam, na nga def, naka coono baa yaa ngi ci jàmm, naka yaram bi baa moo ngi am ak tan bu baax a baax, yaramu mag de dafa xaw a doy waar. noonu tamit maamam jooju daal di koy fay. gone gi naka nga def baa yaa ngi ci jàmm, yow moom doxee ngam naaj bi. daal di koy laaj fan nga jóge. noonu ndono daal di koy wax ne man de maa ngi jóge Kàngaarloo. mu ne ko aha Kàngaarloo nga jóge, ana waa Kàngaarloo baa ñoo ngi ci jàmm, ana buur Bakary baa mu ngi góorgóorlu bu baax, li ko dal de metti na, waaye tam na góorgóorlu sàmm nguurug baayam googu, saa boo fa delloo nga dénkal ma ko baat yooyu. noonu ndono daal ne ko waa baax na maam booy dégg naa la. noonu maam ji daal ne ko yow moom fan nga jëm sax. mu ne ko man de maam maa ngi jëm dëkk bi ñuy wax Mbéex. mu ne ko ay yow gone gi fi nga jëm sori na de, Mbéex nga jëm. mu ne ko waaw maam. mu ne ko xanaa danga am waruwaay, dafa am loo waroon. mu ne ko waaw maam, sama kaw tànk yi laa war, moo may yóbbu fépp fu ma bëgg a dem. mu ne ko nar ngaa sonn de, ndax yow mii gone nga te dëkk ba nga jëm tamit sori na, te yoon bi tamit lëndëm na te metti na, lépp loo xalaat ne luy gàllankoor nit la moo ngi ci yoon woowu di yoonu Mbéex bi. mu ne ko waaw maam dégg naa la, jërëjëf ci wax gi ma ko wax, waaye tam bisu dund du bisu dee. bu fekkee ci yoon bi la bakkan bi war a des dina fi des ndax yàllaa ko soxla, bu fekkee tam waru fee des dinaa àgg Mbéex ci jàmm ak salaam. noonu maam ji daane ko kon baax na, looy wuti Mbéex. mu ne ko man de dama jugoon pour topp sama tànku baay, pour jàng métier yi sama baay daan jàng, muy xalam ak sàcc. mu ne ko xalam ak sàcc. noonu góor gi daan ne ko loolu de lu baax la, gone gu nekk tëb tëbinu baayam moo war rëq ndigam. yow sa baay nu mu tudd. mu ne ko sama baay de jëfe yàlla la tudd. mu ne ko jëfe yàlla. mu ne ko waaw. mu ne ko laay. ne ko yow nan nga tudd. mu ne ko man de ndono laa tudd. daane ko maam lu tax ma wax la sama turu baay nga ne jëfe yàlla daal di tudd yàlla. mu ne ko déedéet sama doom du dara, tur bi moo ma yéem rek, te damaa xam ne tur boobu kuñ ko tuddee ku nekk nit ku yéeme nga. mu ne ko waaw waaw, ndax sama baay de moom ci ab taab la juddoo, kéemtaanug yàlla dëgg la. noonu góor gi daane ko kon baax na, foo jublu fu nekk yàlla na fa yiw yàlla jublu, yàlla nga àgg ak jàmm ci tukki bii ngay def, bu la dara gàllankoor ci yoon bi. bu daane ko amiin maam, daal di nangu ñaanam daal di wéy. bi mu doxee tuuti paa bi daal di koy woo, mu daal di dëpp. jëmm ji daane ko sama doom, damaa yor ñetti baat yu ma la bëgg a dénk, yoo xamante ne soo ko jëfandikoo dina la amal njariñ loolu ci sa dund. mu daan ne ko waaw maam,
sawar naa loolu ci diglu sa kàddu yooyu yow rek laay diglu. mu daan ne ko waaye nag duma la ko may, dama la koy jaay. mu daan ne ko loo ma koy jaayee ma jënd ko. mu ne ko benn baat bu nekk dërëm laa la koy jaayee. mu ne ko benn baat dërëm. mu ne ko waaw. mu ne ko waaw sama doom. noonu ndono daal di jël saagam boobu tijji ko daal di dugal loxoom génnee benn dërëm jox ko jëmm jooju ne ko jaay ma benn baat. jëmm ji daal di koy wax ne nit koo tane ci sam xel tane ko ci kàttan mën koo dimbali bul ko romb mukk, nanga ko dimbali ndax dañ ci am fayug yàlla àdduna ak alaaxira. mu ne ko waaw maam, sama xel mii ma yàlla dénk képp koo xamante ne gis naa ko ma tane la ci mën la cee dimbali dinaa la ci dimbali. jërëjëfe maam, kontaan naa ci baat bi waaye maam ñaari dërëm laa dese de, waaye amul benn jafe-jafe jaay ma beneen bi. daal di génnee beneen dërëm daal di koy jox maamam jooju. maamam jooju daal di koy wax ne fexeel nga nekk nit ku ñeme tuuma, maanaam ay tuuma bul ko ragal. te tuuma su dikkee foo xamante ne gisoo lu la setal na nga assumer sa ay responsabilité, dëggal sa bopp, ànd ak sa xel, lu la sa xel may pour nga def ko génn ci nga def ko. waaye ay waxi ginnaaw ak ay waxi noon ak ay tuuma bu mu nekk loo xamante ne danga koy ragal ba tax sa yoon nga bañ faa jaar. mu ne ko waawaaw maam, dégg naa li nga wax bu baax te dinaa ko def. waxi noon du tax ma bàyyi sama bi yoon. noonu la jëlee beneen dërëm bi daal ne ko maam jaay ma beneen ñetteelu baat bi. ñetti dërëm yi ma yoroon yépp daal di mat. sama maam lii la ma joxoon ab yóbbal waaye gis naa ne li ma koy jëndee jar na ko. mu ne ko nag baat bi ma lay jaay maa ngi la koy dénk ci yoon bii nga war a jubal ndax xam naa ne sa yoon bii du yomb, dina metti loolu sax. waaye sama doom nag ma digloo xel ba li ma lay dénk ci yoon bi bul ci bàyyi dara. mu ne ko maam yow laay diglu. mu ne ko bis boo ma wanee ginnaaw ba génn dëkk bii, dëkk yi ci des yépp ay dëkk yu doy waar lañ. lu nekk ñoo ngi ca, loo xalaat lu nekk ñoo ngi ci biir dëkk yooyu, surtout bërëb nàngam. daal di koy wax fi nga xamante ne foofu lañ dugalee woon baayam ca biir teen ba. mu ne ko surtout foofu, waaye li ngay dox yépp bul yox-yoxi, bul ragal, lépp loo romb bul ko geesu, bàyyi ko sa ginnaaw. maanaam lépp loo xamante ne féete na la ginnaaw tànk songu la ba laal la bul ko mas a bàyyi xel. bul mas a bàyyi xel ne sax moo ngi topp sa ginnaaw. yow wéyalal sa yoon nga am sa jom, fulla, ànd ak sa fit, ndax loolu rek moo yor sa yoon wi te moo yor sa kaaraange. lépp nag lu mënti doon ci rabu àll yi wala rab yi nga xamante ne yeneen façon rab la, bàyyil xel li ma la wax. bul yox-yoxi, sa fit bi na nga ko dëgëral te bul ko yolomal mukk, ndax saa boo ko yolomalee lu tolloog bënu pusa di nga faatu, ndax yow gone gu ndaw nga te di nga yomba rey. mu ne ko waaw maam, fit gii nga ma dénk dinaa ko téye bu dëgër, duma ko téye ci sama yoon gii dong, dinaa ko téye ci sama ngiirug dund. jërëjëfe maam, gis naa ne kàddu yi am na njariñ loolu. daan ne ko tàggu naa la, maa ngay wéyal sama yoon. maamam ji ñaanal ko, foo jiblu sama doom yàlla na fa yiwu yàlla jublu. noonu mu daan ne ko amiin, daal di raay ci kanamam. noonu la jëfe yàlla wéyalee ab yoonam. jëfe yàlla bi mu wéyal ab yoonam doxaan na lu mat benn fan, ñaari fan yendal fanaanal. day dox guddi gi di dox bëccëg gi, du toog benn yoon nelaw, toog sax defu ko. su rombee benn teen dem raasaatu naan, daal di wéyal ab yoonam. su duggee ci benn dëkk mu muslaayu ci barke yaayam ak barke maamam, dugg ci kër yi ñaan lekk. noonu tam ñu may ko lekk mu lekk, daal di romb tàggatoo ak ñoom wéyal ab yoonam. bi mu nee ba ci ñaareelu fan bi, jëfe yàlla dafa dox ba waxtu ginnaaw tàkkusaan, maanaam waxtu bi jant bi di soowu jëm timis. noonu mu dox ba mu yàgg daal di taseeg benn bukki bu mag nag, bukki bu rëy loolu sax. jëfe yàlla bi mu gisee bukki bi di ñëw mu daal ne lee de nduur la, cey nduur. boobu bukki baa ngi daw ay xel yu metti di ñëw. mu ne man def naa jumte de,
sama maam jooju nee na ma woon bu ma wane sama ragal daal di wëyal ab yoonam nag daal di dëgëral ay tànkam dëgëral ab yaramam. noonu la wëyalee di dox bukki bi noonu la dawee ba romb ko jàll daal di dëppaat topp ci ginnaawam. noonu jëfe yàlla moo ngi dox bukki bi daw romb ko ñëw wër ko rombaat ko daw ci kanamam waaye jëfe yàlla lijjantiwul bukki bi benn yoon mu ngi wëyal ab yoonam. yenn saa yi bukki bi taxaw fenti man ne ku koy songu pour rek xëbal ko pour yóbbu fitam man koo jëfandikoo waaye ndono day tëkk fitam continuer wéyal ab yoonam. li bukki bi def yépp yëngalu ko ndax jëmm jooju waxoon na ko ne tànk songuñu la ba laal la bul jéem a def benn pexe lépp luñ def wéyalal sa yoon. noonu bukki bi topp na ko dëkk boobu bañ génn dëkk bi dugg ci beneen dëkk boo xam ne ab àll la bañ génnati dëkk boobu duggaat ci beneen dëkk boo xamante ne ab àll la te bukki bi bàyyiwu ko lépp bukki bi moo ngi topp ci ginnaawam pour rek xëbal ko mu tiit pour mu mën ko jëfandikoo. jëfe yàlla tam bi ko bukki bi toppee waxtu boobu ba waxtu guddi jot ba guddi gi sori loolu bukki bi taal ay bëtam di xiiru di yuut ñàngal kanamam ndax guddi gi lay gën a ñàng. yeneen moroomi bukkeem yum taseel ci àll bi ku mu romb jug nga ñu ñëw solloo jëfe yàlla pour sustu mu tiit saa bu tiitee rek ñu mën koo songu jëfandikoo ko. waaye noonu tam yenn yaa ngi daw di ko jiitu yenn yi suñ dawee ba mu yàgg ñu taxaw mel ne kuy fenti bëgg koo songu jëfe yàlla daal di toog ferankulaayu ci diggu yoon bi jël ab nafaam daal di koy teg ci kanamam. noonu mu daal di toog jàpp ñàmburam. bukki yi ku nekk nga ko wër di yot daw rek seex ab yéreem rek daw mel na ku koy bëgg a màtt waaye kenn laalu ci yaramam. te moo ngi jàpp wax yu góor gi ba tey ndax góor gi nee na ko tànk laaluñu la bul def ci ñoom dara comme que ci ay yéreem nag lañ yem tax na jëfe yàlla jéematoo def dara. bukki yi ñoo ngi daw yii di màtt saag bi di daw yii di xëcc ay yéreem di daw di ko cof-cofal. xalam gi air bi ak temps bi nga xamante ne moom la ko baayam di teg donte xamul xalam gi baayam di xalam waaye noonu comme que xam na lan mooy xalam mu commencé di xalam ci gémmiñam. bi muy xalam ci gémmiñam xalam gi neex loolu nag. noonu bukki yi ku nekk dox ba tolloog moom ci kanamam daal di tëdd jàkkaarloo ak moom. noonu ndono moo ngi xalam ci gémmiñam bukki yi tëdd ci kanamam ku nekk ne xujju di ko xool kenn engagétu ko. mu nekkoon lu tolloog 20 bukki ak juróom yoo xamante ne yépp dañ ko bëggoon a jëfandikoo. bi nga xamante ne xalam na ci gémmiñam ba bukki yépp tëdd noonu jëfe yàlla daal di noppi arrêté xalam gi muy xalam ci gémmiñam mu daal di nuyu bukki yi daal ne yéen bukki yi yépp nuyu naa leen ci seen sant biñ leen xamee muy nduur. noonu bukki bi mag bi ko njëkk a topp daal ne ko xale bi gis naa ne ko am fit nga waaye maa ngi lay fay man mii di maamu bukki yi di seen kilifa jiite leen ñoom ñëpp. bi mu waxee loolu bukki yi ci des yëpp daal di jug taxaw daal di fay gone googu di jëfe yàlla. ma laaj leen ci seen xeet ngeen wax ma waaye tam ngeen laaj ma ci sama xeet ma wax leen. noonu bukki bu mag bi di seen maam daane déedéet daane ko déedéet yow gone gi yow ko am xel nga ñun ak yéen séquñu waxtaan lenn lañ séq xëbal leen ngeen ragal ñu lekk leen. amaana suñ waxtaanee ak yow mën nañoo wax loo xamante ne si lañ leen di jaaree ñàkk ba faaw dootuñ leen mën a lekk. mu ne ko déedéet man duma xañ kenn wërsëgam yéen ñi nga xamante ne ñooñu ngeen di lekk yàlla moo leen ko wërsëgale nekkul loo xamante ne da ngeen koo forcer seen bopp. ndax ñooñu amaana yàlla su defoon ci ñoom samay jikko wala sama fit doo leen jot ci ñoom kon saa boo leen jotee ci ñoom rek yàllaa ko nam. noonu mu ne ko loolu de dëgg la gone gi. daan ne ko lan nga bëggoon ñu waxtaan. mu ne ko man kay dama leen a bëggoon a laaj ci seenu dund ak ci seen biir yow mii nag di seen maam laa bëgg a waxtaanal. ñoom su leen neexee ñu dem rëbbi wër luñ lekk su leen neexee tam ñu toog fekkee waxtaan bi. mu daane ko déedéet ñoom kay duñ dem dañuy toog fekkee waxtaan bi ndax saa boo ma laajee ba ma tontu la man dinaa la laaj nga tontu ma bu ko defee sama rëbbu mën a gën a yomb. jëfe yàlla daane ko amul benn jafe-jafe. daan ne ko lan moo tax
rabu àll yi ci des yépp da ngeen di bàyyi ba ñoom gaynde ñoom segg rëbb ba pare ngeen ñëw fekk liñ rëbb ngeen xaar desi maanaam ngeen xaaraan wala ngeen fekk segg rëbb dara ngeen nangu ko lekk ko. bu fekkee gaynde nag moom xam naa ne mooy seenub sëriñ gaynde foo leen ko gis nemm ngeen a def. lan moo tax ñooñu rabu àll yi ñuy fàdd góorgóorlu woo leen dem fàdd ko ngeen lekk ko waaye da ngeen di dem bàyyi bañ fàdd ba pare ngeen dem xaaraan suñ paree ngeen lekk des ba. te bu dee ñun nit ngeen ñuy topp lëjal ñu sonal ñu fàdd ñu lekk ñu. noonu maam ji daal di koy tontu daa nekk lu waral loolu mooy ñun ñoo gën a yeex ci rabu àll yi ndax ñun dañoo cóol suñu ay tànk kanam su gàttoon daw dinañu yomb waaye suñu ay tànk kanam dafa gudd suñu ay tànk ginnaaw gàtt moo tax pour ñu daw ay xel yu metti rëbb dara jàpp ko day xaw a jafe. moo tax ñuy dem ci nijaay gaynde di xaaraan ab desam segg moom dañ ko nennu napp nañ ko ba pare lépp lu ñu fekk mu rëbb ko suñ neexee dañ koy song nangu ko lekk ko. lenn rek lañ mën a rëbb jàpp ko muy nit ndax nit gaawul yenn gaaw yi lum gaaw gaaw ñun ñoo ko gën a gaaw te tamit dafa nekk koo xamante ne dafa yomba tiital boo ko xëbalee lum ndaw ndaw mën ngaa yóbbu fitam. ñun nag saa buñ la tiitalee ba gis ne dese woo dara ci ak fit dinañ ko yëg ci suñu yaram saa buñ ko yëgee ci suñu yaram dina la songu fàdd la lekk la. noonu nono daane ko wax nga dëgg gis naa loolu ndax koo leen fàdd ku nekk dafa fekk amul fit wala aw fitam des na waaye xanaa man de mucc naa ci yéen. mu ne ko yow kay mucc nga ci ñeneen ñu dul ñun ñu ëpp doole sax mën ngaa mucc ci ñoom ndax xale bu ma jaaxal nga. noonu ndono daal di reetaan daane ko waa bukki yéen nit am na lu ko mën a muccal ci yéen loo xamante ne boo leen tasee woon ak moom su amul fit tamit mën naa raw ci yéen. mu ne ko waaw waaw am pagaay sax am na ay léemu yu bari yu yomb sax yoo xamante ne boo leen dugg ci suñu dëkk bii def ko ñun buñ la gisee tamit duñ man ci yow dara dañ lay bàyyi noonu. noonu ndono daan ne ko léemu yi est-ce que mënoo ma cee wax benn ma xam ko. bukki daane ko déedéet wax xalaatuma la ko wax su ma la ko waxee nga yàqal ma di nga dem fii ci sa moroom yi wax leen ko mu siiw duñ mën a lekkati benn nit te yàpp nit bokk na ci yàpp yi gën a neex loolu kat duma la ko wax nag. noonu bukki daal di siisu nag noonu bukki daal di siisu daal di mer daan ne ko soo ma ko laajaatee rek ma song la duma ci bañ dara nag nga am fit ak nga ñàkk am fit ci yam loolu moom bul ma ko laajati. noonu ndono daal di koy calmer daal di ko garaawul amul benn jafe-jafe duma la ko laajaat daal di commencé di xalam ci gémmiñam moom ndono bi muy xalam bukki moo ngi joowu di jëm gauche di joow di jëm droite ci yàlla. ndono de baayam ay nit la daan xalamal donte xalamal na till waaye ci xalam gi la daan ko defee mais moom mii di ndono ci gémmiñam lay xalamalee bukki yi kontaan loolu bég loolu. bi mu xalamee ba yëg ne bukki mu ngi yëg ak bànneex yenn yi ñoo ngi nelaw seen maam ji kontaan na loolu. noonu bukki daal di dagg xalam gi rek gaaw posé waat ab question daane ko bukki nduur mu ne ko waaw xale bi borom baat bu neex bi mu ne ko doo ma dimbali rek nga wax ma léemu boobu ma xam ko. xam nga yéen da ngeen a baax te mën naa génn taseeg fii ñoo xamante ne dañoo bon su ma amee fit tamit mën nañ maa song te loolu laay bañ. wax ma ko rek donte ñeme naa xeex ak ñoom ñeme naa attaqué ak ñoom rey leen waaye tam coono jooju laa ciy bañ wax ma rek pour sama yoon bi li ci des ma mën koo léemu. noonu bukki daan ne ko ah dinaa la ko wax de waaye nag soo ko waxee keneen di nga ma tooñ te di nga ma war. ndono daane ko bukki wax ma rek loolu kenn du ko yëg yow maa ngi seral sa xol sànq ba tey li ma lay laaj moom rek nga mën a seralee sama xol kon seralal sama xol bi. bukki daan ne ko moo tax bëgguma la koo wax. ndono ne ko waaw. mu daal di koy wax benn dëkk boo xamante ne moo ngi ca ginnaaw kàngaarloo muy fa tund ba tàmbalee wax ko benn dëkk boo xamante ne mu ngi ci ginnaaw mbiix mën naa ne sax ginnaaw jafandul fa tund ba tàmbalee. mu ne ko fii yépp koo dégg ñu ne deena ci àll bi gaynde rëyu ko segg rëyu ko ñun bukki yi ñoo ko lekk kon lii su ma la ko waxee nga wax leen ko dig ma tooñ. mu ne ko déggoo li ma la wax man duma la xañ sa wërsëg laa wax loolu yàlla moo la ko wërsëgalee man duma def lu la koy yàqal wax ma rek baat yi. bukki daane ko ah
naa la ko wax waaye bu ma la ko waxee ba nga wax ko keneen di nga ma war te di nga ma tooñ. mu ne ko séet bukki yow nag moom nit wax pour nga gëm ko dafa nekk problème doo ma wax lii da nga bàyyi li ngay répété du ma ko wax kenn. bukki daane ko diglu ma bu baax ma wax la benn jat bu yomb boo xamante ne soo ko defee di nga dem ba àgg fa nga jëm dëkk ba nga jëm te kenn du la laal dara du la gàllankoor. ndono daane ko yow rek laay diglu. noonu ndono toogee di diglu bukki daal di defaraat toogaayam fas yéenee wax ndono baat yooyu. képp ku bëgg a xam baat yooyu nag yan baat la ñoo ngi lay ñaan nga xaar ñu ci épisode bii di ñëw muy épisode 4 bi dinañ leen ko leeral insha allahu rabbi. jërë ngeen jëf ñu lay ñaan nga seen vidéo bi defal ñu sa xalaat ci commentaire. ñu leen di poser benn question tamit, ndono ak baayam di jëfe yàlla kan moo raw? ndax ndono dab na baayam jamono ji muy doog a tàmbali wala dabagul baayam? ñu leen di jox dig daje épisode bii di ñëw insha allahu rabbi. jërë ngeen jëf. dalal ak jàmm ci suñ maison production di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. bul fàtte di sem vidéo bi ndax da kay may doole loolu ci biir YouTube. suñ production sunu mbégte.